bokk na ci jaamu yàlla yu am solo yi mooy aar ñi néew doole, taxaw ñi néew doole, lu mel ne jirim ku baayam faatu bàyyee la ko yow, baayam nekkatul àddina nga fexe bam jàng alquran, fexe bam jàng sunna si yonent bi sallallahu alayhi yar ko ci yarub lislaam, kooka defal nga ko lu rëy rëy. fexe ba du xiif, fexe ba du mar. yonent yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam man ak kuy yar jirim nii la nuy mel ëllëg yawmal qiyaam ka haatayni, ndax ku ne xam ne ñaari waaraam yi jegee na lool. xoolal Muusa ba mu àndeek Xadir ñuy dox ba dugg ci ab dëkk ñoom ñaar bëgg ku leen may luñ lekk, waa dëkk ba lànk fa abaw ay yudayifuhuma, ñu fekk fa am miir buy waaj a daanu fa wajada fiha jidaaran yuridu an yanqadda, Xadir daal di koy jubbanti joyanti ko fa aqaama. Muusa ne ko bu la sooboon ñu fay la ci de, lii nga def nii law shita la taxatta alay ajra, waaye ba mu koy leeral ne ko li taxoon ma koy def mooy wa ammal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatiimayni, ñaari xale yoo xam ne ay jirim lañ ñoo moom miir bii ma doon jubbanti, te ci suuf miir bi am na fa am ko mu rëy moo xam ne ñoom ñaar ñoo ko moom. wa kaana taxtahu kanzun lahuma, seen baay doonoon ku baax, wa kaana abuhuma saaliha, te ñi ngi waaja doon ay muskallaf te bëgguma seen alal sànko. fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbik. loolu mooy taxawu nit. Muusa moomu dem na Madiyana fekk ñaari soxna yoo xam ne dañoo néew doole, mënuñoo jaxasoo ak góor ña di wut ndox, fa saqaa lahuma, xamu leen de mais daa ñëw may leen ndox ñoom ñaar ba mu noppee ne weliñ, laaju leen seen numéro bu doon suñ jamono, laaju leen ñoom ñooy kan, summa tawalla ila zilli, lam soxla yàlla la ko ñaan ne ko rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun. loolu mooy taxawu nit ñi, mooy taxawu jaami yàlla yi, ki nga xam ak ki nga xamut, te doo seentu ñoom benn intérêt.